Sur la 107.0 alkuma FM. C'est l'heure de votre grande édition sur alkuma FM 107. demi jot na fii ci suñu studio asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo alkuma dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës suñu xibaar ambassadeur itinérant Fodé Silla daan nay jañoog démb ak taskatu xibaar yi ca gouvernance bu Tambacounda moom ak ay partenaire am wax ci lu jëm ci festivalu Baobab bi jafe-jafey kayitu juddu nekk na lu ñu nemmeeku foofu ca Ngidewël ak village yi nga xamante ne moo ko daal di wër ginnaaw bi mu rafetloo liggéeyu personnel groupe alkuma kenn ci fidèle auditeurs yi daan na ci yëkkati ay kaddu ni ñu koy faral di defee ak yéen saa bu samedi jotee indil leen benn togg tey nag suñu togg bés bi kaldu la te dinañ ci ànd ak Aminata Sow tàggat yaram moom lañuy buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi di ngeen ci ànd ak Awa Keita mu faram fàcce leen mbokk yi ponk yaa ngoog bu ngeen taaxirloo ginnaaw bàkk bi ñu yaatal xibaar yi. yéen mi safoo déglu seen rajo alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi ni ñu ko waxee ambassadeur itinérant Fodé Silla daan nay jañoog démb taskatu xibaar yi mook ay partenaire am ca gouvernance bu Tambacounda ñoom nag li ñu bëgg mooy sukkali région bu Tambacounda ci plan yëpp rawatina bi ñu ko mbébétee ak léegi daan nay am ñaari at ginnaaw bi ñu jañoog taskatu xibaar yi ba tey moom président association festival Olivier bu daggant ci région bu sud du Maroc daan nay rafetlu initiative bi ak engagement bi nga xamante ne moom ambassadeur itinérant bi daan na koy amal ci région bu Tambacounda Opa Sissoko tamit daan na ci yëkkati ay kaddu daal di wax ne potentiel région bi bokk na ci liñ koy ràññeewee muy garabu guy gu mag bi li ni mel tax na ba ñu taamu tour bi Baobab daal di koy boole mu nekk festival Baobab bi dañuy dem ci xibaar yi ba tey wax ci responsable codec bi daan na yëkkati ay kaddu jëmale ko ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku ci kayitu juddu yi nga xamante ne daal dinay nekk foofu jafe-jafe ca Ngidewël ak village yi nga xamante ne moo ko daal di wër li ni mel moom mi nga xam ne mi ngi ci waxtaan ak chef de village yi ndax ñu mën a garder li nga xamante ne mooy seen cahier de recensement yi ñu teewlu Gabriel Amary John nekk directeur école bu Ngidewël ci micro Sokhna dandio. waaw mbiru kayitu juddu yi mën naa wax ne defe naa presque côté bundu bi yëpp defe naa moo fi am parce que mën na wax naa la sànq nekkuma directeur école rek waaye maa ngi nekk directeur yi maa ngi ñuy wax responsable codec donc toujours léeg-léeg at bu nekk daa ñu gis président parent wala yeneen directeurs yi nekk foofu ñu ñëw di xool nan la ñuy def pour ñu trouver saafara pour maanaam xale yi mën a am kayitu juddu audience foraine ñi ngi koy def toujours bu jotee itam dinaa yëgal directeur yi pour ñu mën a délégation gis parents d'élèves yi pour ñu mën a dem ci audience foraine yooyu te defe naa beneen solution bu ñu wax sax itam mooy chef de village yi léegi jàngalekat yi dañ leen di jege parce que fan yee passé def nañu formation guddi yi parce que waa UNICEF ñoo ko defoon pour comme ça directeur école yi mën a jege chef de village yi ñu leen di jàppale pour ñu mën a xale bu mën a judd rek ñu mën ko enregistrer pour comme ça léegi ñu mën ko déclarer ñu bañ a am jafe-jafe daal. La radio 107.0 alkuma FM. dañuy wax ci beneen xibaar rafetlu liggéeyu groupe alkuma tax na ba kenn ci suñuy auditeur daal nay yëkkati ay kàddu jëmale ko ci liggéey bi nga xamante ne ñi ngi koy def ginnaaw bi ñu taxawalee rajo bi ak léegi ñu teewlu Modou Sissoko ci micro Awa Keita. rajo bi day wax dëgg yàlla xanaa bégg rek ak kontaan ci xam ne vraiment bi ñu ko taxawalee ba léegi bari maa ngi koy déglu ci émission bi ak journal bi xanaa kontaan xam ne vraiment ñaan ko jëm yàlla na ko yàlla jëmale kanam rek te bàyyi leen fa may leen organigramme lu ëpp li ma gën a neex mooy seen émission ngeen di def encore ak journal vraiment lépp loo xamante ne lu ngeen di def rek lépp day jaar dans l'ordre day jaar ci yoon actuellement de fi mu nekk d'abord gisuma ci benn affaire boo xamante ne lu muy convénient li ma xam daal mooy vraiment xanaa encouragé rek muy jëm kanam directeur akuma daal xam naa ñu fa teg daal vraiment c'est des gens yoo xamante ne c'est des travailleurs man naa xaw ma lu baax mais nag comme mosuma ko mais nee moyen dégg nga vraiment seen émission de la suivre ak vraiment yow tamit kontaan na ci yéen bu baax di leen sant yal na leen yàlla jëmale ci kanam bu la guree ma ne leen ci daraja moom vraiment kontaan na ci yéen merci. La radio 107.0 alkuma FM. ni ñu koy baaxoo di defee ak yéen samedi bu jot daal leen indil togg tey nag suñu togg bés bi kaldu ginnaaw bi ñu ko dëkkalee suñu micro moom Aminata Sow dëkk ca quartier Pont daal dinañuy xamal nan la ñuy toggee kaldu mu nekk plat bi nga xamante ne Casamance la bàyyeekoo ñu teewlu ko ci micro Awadiko. salaamaaleykum na ngeen def waaye yéen a ngi si jàmm waaw man daal maa ngi doon wax ni boo bëggee togg kaldu man bokk su ma bëggee togg kaldu ma demee marché su ma amee sama jën waas même yaboy mën na ko mais boo amee sa jën waas moo gën ay rouge wala nga am sa gis ak yooyu moom moo gën boo amee mërëb tamit mën na ko soo jëndee sa jën ba pare nga jënd sa tomate doom bu ñor xonq cur waxuma tomate doom yu kii di jël tomate doom bu ñor ngay jënd soo ko jëndee diw bi mën nay bañ a bëri soo taalee ba mu nga xam ne sa diw ñor da ngay rus si tomate bi nga xamee ne doom moo da koy ñulu soo ko julligee nga bàyyee muy gos tomate bu bëri la la muy gos
su gosee nga bàyyi ba nga xamante ni am na ñi nga xam ne dañuy def lëjum am ñoo xam ne duñu def lëjum mais man moom ma ko doon togg damay def lëjum nga jël samay supame samay carotte comme lii dem ci ceeb yëpp ma def si biir après mu di bàyyi ba mu baax nga xamante ni kii na nga jël jën yi boo ko saaf nga ko jël dëmbal si biir su amee sa géej beurre noonu nga def boo paree tamit fekk dëbb sa nokkus moom xam nga ku ne xam na nokkus bi la doy daal bi nga bëgg ci sa cin nga def fekk jënd nga sa bisaab ak sa kànja nga baxal sa bisaab à part def sa kànja riij ba mu mokk nga teg am na ñi nga xam ne dañuy defar suul à part yëpp day gën a saf mais bu fekkee ne tamit bën gënulu la tamit mën ngaa def waaye daal moom li gën a am importance daal mooy tamaate doom moom fa war a bari ndax moom moo koy saf daal laay toggee sama kaldu. La radio 107.0 Alkuma FM. buñ jógee foofu dañuy ñëw ci suñu xibaaru réew wax ci yokkute bu gaaw bi nga xamante ne jàngoroy coronavirus daal na koy am ci ñaari fan yi ñu daal di xayma ci fukk ak juróom-ñeenti cas ci total fii tax na ba ñu daal di jël Sénégal jox ko ñetteelu place ci réew yi nga xamante ne laale nañu ci feebar bi ci Afrique ginnaaw Algérie mi nga xamante ne daal di nay amee ñaar fukki cas ak ñeent Égypte moom daal di am juróom-benn fukki cas ak ñeent bu ñu sukkandikoo ci RFM juróom-benn fukk ñeneen ci ay doomu aadama jamono bi ñu ngi leen defal test coronavirus bi résultat yi ñu ngi koy néggandiku ci waxtu yi di ñëw bu ñu sukkandikoo ci RFM ñu dem ci tàggat yaram. tàggat yaram dañ ci ànd ak Awa Keita Awa nuyu naa la. maa ngi lay fay. naka suba si. ça va alhamdulilah. loo ñu indil tey comme tàggat yaram. tàggat yaram dañuy wax ci séminaire de renforcement de capacité bu arbitre région bu Tambacounda bi ñu doon amal niki tey ci suba fële ci salle de délibération bu mairie bu Tambacounda nga xam ne autorité ville bi yëpp teewoon nañ fa particulièrement représentant ligue régionale bu football bu région bi ci boobu la ndaje la monsieur le maire yëkkati ay kaddu saluer rek liggéey bi nga xam ne arbitre Tambacounda ñu ngi ko nekk di def fii waaye tamit mu gërëm kii di inspecteur des sports bu région bu Tambacounda ak parrain bi di Badara Ndiaye moom nag xamle na ne moom monsieur le maire que mairie bi pare na pour gunge lépp luy activité sportive ci biir région bu Tambacounda ñu teewlu monsieur Mame Balla Lo nekk maire bu Tambacounda ci micro Awa Baketa. mbégte aussi bi ñu am vraiment mbégte sant yàlla la ak kontaan ak bànneex parce que suñu arbitre yi tey bi ma ñëwee ba gis saal mu fees dell laa xam ne vraiment arbitre ci région Tamba nekkul ci ginnaaw mi ngi ci kanam am nañu arbitre international ay arbitres nationaux ak ay élèves arbitres tey bu ñu amee tey séminaire bu mel nii vraiment pour renforcer seen capacité ñu ngi def lu dul sant ci kontaan ci bu baax di remercier aussi encore l'inspecteur des sports qui est là moom à chaque fois ñu soxlaa rek bu ñu ko woowee mu ñëw donc di remercier aussi parrain bi Badara Ndiaye mën naa doomu région bi la parce que séminaire bi tey Fatick lañu ko def ak Tamba d'abord à chaque fois bu Tamba soxlaa mi ngi taxaw di jàppale jeunesse bi di jàppale mag di jàppale ndaw yi au delà même ci sport bi même élèves yi ñu ngi leen jàppale baax a baax vraiment ci seen i bourse ñu am seen i bourse ñu ngi koy sant bu baax ñaanal yàlla jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def voilà de toute façon comme d'habitude rek mairie moom toujours mi ngi taxaw vraiment pour jàppale le milieu sportif maa ñi ngi taxaw duñu décourager parce que bu ñu amee avancement rek Tamba la ñuy wax te bu ñu waxee Tamba aussi mairie bi la c'est le maire kon boobu bépp action boo xam ne sportif milieu sportif ñu ngi koy def ñun duñu def lu jàpp ci rek pour Tamba mën a dem ci kanam li ma duggee ci salle bi daa fees del ak arbitre internationaux nationaux ay élèves arbitre kon boog loolu mooy wane ne arbitrage vraiment mi ngi avancé. La radio 107.0 Alkuma FM. bu ñu jógee foofu dañuy wax ci suñu xibaar réew ci tàggat yaram kii di ministre des sports di monsieur Matar Ba moom nag décidé na woo lépp luy président de fédération nationale sportive fii ci suñu réew ak groupement des sports yi mu woo ku ñu ko xamal muy communiqué bu jógee ci cabinet nee na nag dina leen woo ñu dajee ñu waxtaan ñu xool yan matukaay la ñuy jël ngir xeex feebar bi ñuy tibbee coronavirus ci biir sport bu ci réew mi. ñu dem ca bitim réew gannaaw bi nga xamee ne ay manifestation yu bëri def nañ ko fa manifestation sportive annulé nañ leen yeneen yi ñu reporté leen pour xeex coronavirus bi comme UEFA moom reporté na lépp luy match boo xam ne programmé woon nañ ko ci semaine bii di ñëw rawatina Premier League bi fële ca Angleterre Liga bi ca Espagne Série A ba ca Italie ñoom ñëpp suspendre nañ leen waaye tamit kii di confédération de foot de l'Amérique du Nord Amérique centrale ak des Caraïbes ñoom tamit décidé nañ suspendre la Ligue des champions léegi nag li des mooy Afrique rek moom mu nga xam ne affaire bi menacé na leen ñoom ñoo des pour rek jël seen décision ci CAN 2021 bi lii lañ fi amoon ci xibaaru tàggat yaram ñu fàttali leen ne 3e journée ak 4e journée bu éliminatoire bu CAN 2021 bu waroon dox ci diggante Sénégal ak Guinée-Bissau moom reporté nañ ko ni ki démb. ñi ngi lay jaajëfal Awa Keita ci yooyu lay xibaar tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. li
gënoon a fa suñu bopp xibaar ambassadeur itinérant Fodé Silla daal nay jañoog démb taskatu xibaar yi ca gouvernance bu Tambacounda moom ak ay partenaire am wax ci lu jëm ci festival Baobab bi jafe-jafe kayitu juddu nemmeeku nañu ko foofu ca Ngidéwal ak village yi ko wër rafetlu liggéeyu personnel groupe alkuma kenn ci suñuy fidèle auditeur daal na ci yëkkati ay kaddu ni ñu koy faral di def ak yéen bu samedi jotee indil leen benn togg tey nag suñu togg bés bi nekkoon kaldu ñu àndoon ci ak Aminata Sow tàggat yaram moom lañu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi teewlu ngeen ci Awa Keita mu faram fàcceel leen ko mbokki xibaar yaa ngoog cant ak ngërëm ñee na leen yéen mi safoo déglu seen rajo alkuma saa su ne ngir ñu joxe leen xibaar yi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen léegi-léegi ngeen ànd ak Simone Bampo ki mu jox leen xibaar yi ci kàllaama nasaraan